salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi ziar ñëpp di baal wàq ñëpp di leen baal donc ñi ñuy suivre sur Yeumbeul TV ak si plateforme yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen baal wàq di leen baal donc man la Massamba Niang nekk responsable Yewwi au niveau du département de Keur Massar plus précisément au niveau de Yeumbeul Sud bokk Pastef donc li waral nag tey live bi lu xam naa ne du gudd lu ndaw la waaye li ko sabab mooy benn manifestation boo xam ne ñu ngi koy waajal demain incha allah à partir de 15h à la place de la nation ñu gën ko xam ci obélisque donc du gudd mais dañuy wax lu ndaw rek di wax ni day am fu muy toll foo xam ne ci àdduna nit ñi dañuy war a jël seen responsabilité surtout Sénégal gis nañ ni muy doxee temps yi nii xool nañ ba xool gis nañ loyer yi ñuy salfaañe également métit yi nga xam ne nii population bi ñu ngi koy dund rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi surtout au niveau du département de Keur Massar donc nag ñu ci woo ndaw ñi pourquoi ñu ci woo ndaw ñi parce que leur avenir moo nekk en jeu tey jii nii mag ñi seen wàllu wéy na te Sénégal dafa am ay période yu bare yu mu dépassé je pense li fi jaar ci ay métit de 60 à nos jours je pense que dafa jot ñu jël notre destin à main et pour jël ko nag lenn rek la laaj maanaam nekk benn say parce que le peuple est souverain li ñuy wax ni voilà diw mooy président wala diw moo jiitu d'accord loo gis dafa am une organisation am benn organigramme mais dëkk ñëpp fa dëkk maanaam la population moo koy gouverner léegi population bi moom nag day jot mu xam lii mu yor lan la su fekkee par exemple mitit yi ak jafeñ-jafeñ yi ak nii réew mi toll fi mu toll nii taxul kenn am yëg-yëg mu jug taxaw jël benn fan ne serait-ce que mu bañ ko liggéey que ça soit nga nekk bureaucrate nga yor sa liggéey bopp ak loo mënti yor bu dee Sénégal jaralu la nga jël benn bis nga sacrifier ko pour le Sénégal pour que Sénégal baax je pense que war nañ xoolaat suñu bopp je pense que nag lii jaar na fi jaarate fi 2011 fi la ñu fekk na def nañ ay marches yu bari am ay taxawaay yu bari mais bu ñu xoolee politique circulaire lañ gis quoi l'histoire se répète liñ doon bañal Ablaye Wade tey jii nii Macky Sall loolu la taxaw di ko def mais suñu responsabilité bu fekkee jëluñu ko ñun ndaw ñi waxuma la sax ay leader politique de mais ñun ndaw ñi bu fekkee suñu responsabilité jëluñu ko taxaw temm wax ni forfaiture bi par exemple du jàll ak ni réew mi doxee ak loi yi nga xam ne nit ñi ñoom ñoo koy votelu ba pare di ko salfaañe mënuñu ko respecter pendant ce temps ñuy jël xaalis bu bari di ko def ci ay oto yoo xam ne naan la am na kaaneek am na poobar ak sawaay lu kenn xamul je pense que il est grand temps que ñu revenir sur des choses sérieuses donc je fais un appel à toute la jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la banlieue surtout celle de Keur Massar que ñu ngi leen di woo benn appel à la mobilisation demain incha allah ñun ñëpp à la place de l'obélisque ñu gën ko xam ci place de la nation ñu teew fa ngir li ñu naqari ak li nga xam ne ñu ngi koy dund moment yi nii ñu mën ko fa partager mais également def suñu manifestation bu baax que ça soit autorisé ou pas manifester suñu droit la boo xam ne nii normalement ñun dañ ko il suffit juste de dire que de montrer que ni dañu war a mën a dañu war a am droit dañu war a manifester def d'une manière écrite wax ko ni dañu war a manifester mais manifester droit la boo xam ne nit ki bu fekkee par exemple am na lu ko naqari te mënu koo faj ak loxoom ak yooyu noonu am na droit mu naqarlu ko ci beneen fànn donc ce sera une manifestation boo xam ne ce sera encadré te ñu ngi ciy ñaan par exemple autorités yi ñu encadrer la manifestation parce que ñi ñëw pour manifester c'est pas des gens violents duñu ay nit yu soxor waaye aussi tamit li ñu moom dañ koy jëli ji quoi donc c'est un appel boo xam ne nii ñu ngi koy ñaan aussi tamit à toutes les autorités de Yewwi je précise toutes les autorités de Yewwi nga nekk maire ci département bi ñu ngi lay ñaan nga jiitu fa parce que tey bu xeex jotee ñoom la ñuy njëkk a taxawal di leen campagnal di leen reyal suñu bopp di taxaw te bu fekkee par exemple yu demee ni am na ñoom lañ fa war a njëkk nañ fa jiitu parce que bi ñu soxlaa population bi dañu génn voté leen taxaw leen sargal leen defal leen lépp ñun ñii population bi donc population bi bu ñu gën a gore nañ leen fa jiitu ñun am taxawaay
am gëdd boo xam ne nii war nañ ko wane parce que tamit il arrive des moments yoo xam ne nii ku marchul wala ku amul taxawaay doo gor donc bu ñu lay xeexal tamit da ngay xeexal sa bopp donc di xeexal voilà man gëwuma comme par exemple ñu lay xeexal nga tax sa kër wala di nangam te boo soxlawaatee nit ñi daw ñëw donc c'est le moment que ñëpp nañu génn et je fais un appel à toutes les autorités du département bi nga xam ne moo ñu ma Kër Massar commençant que Yeumbeul Sud Yeumbeul Nord Malika Kër Massar Sud Kër Massar Nord ak Jaxaay na ñëpp génn ñu dem obélisque def une mobilisation bu forte ñu dem obélisque ñu manifester wu parce que nag foofu la ñu toll am na foo xam ne bu ñu la ci njattee da ngay fipp te Sénégal instant bii nii ñun dañ ñoo njatt donc ñiy taxaw nag di def un discours moralisateur naan ay bu leen dem ak ay xale yi amuñu xëy ak ay nangam ak ñoom dañ leen di nax am réew résistance daf ci am solo tey jii nii ñi ñu fiy bàkk ñi ñu fiy tudd ñi ñu fiy kañ ñëpp c'était des résistants Mamadou Diop résistant la woon Mamadou Dia plutôt Blondé Diop résistant la woon ay ñoom Cheikh Anta c'est-à-dire même kilifa diine yi ñu fiy wax sax c'était des résistants pacifiques maanaam dañoo bañoon contre tubaab bi donc à l'heure bi nga xam ne yéen ndaw ñi nga xam ne yéen a am ay 20 ans jëm kaw wala 20 ans ci suuf seen avenir moo nekk en jeu donc ñi leen di def ay discours moralisateur ni ay neutre la ñëkk ak yu demee noonu bu leen faale parce que en 2011 lii la woon nit ki nag li histoire ñett moo am mooy am na ñoo xam ne dañuy lire histoire am na ñoo xam ne dañuy bokk ci histoire bi am na ñoo xam ne dañuy nettali ngalla bu ñu bokk ci ñi nga xam ne souvent nettali rek la ñuy def wala di lire histoire bu la yàlla dimbalee nga fekkee ko bokkal ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci histoire quoi parce que am na ñoo xam ne dem nañ ñu ngi leen di kañ ba léegi dee nañ waaye deewuñu chaque jour ñu ngi tudd seen tur parce que bi taxaw jotee dañoo taxaw bi fulla jotee dañoo def fulla léegi nag affaire bu demee ba nekk seeni ren ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ nekk ci réew mi gis ne Sénégal mooy peuple boo xam ne peuple bu pour man Sénégal bokk na ci le meilleur peuple bu gën a gentil nekk na peuple boo xam ne ils sont pas violents peuple boo xam ne moo dàq muñ ci àdduna Sénégal lépp lañ ñuy def mais dañuy muñ yàlla baax na yàlla baax na yàlla baax na à un moment donné il faut que ça cesse parce que benn instant dañu sës ci mur bi mobilisation bii nag ñu ngi koy ñaan maa ngi dégg nit ñi di wax ay 200 000 ay 300 000 sa waay 1 million de personnes mën na ko ëpp parce que li ñuy dund moment bii nii metti na mettit goo xam ne nii ñun rek ñoo ci mën a génnee suñu bopp dund gi cher na inflation bi bien vrai que c'est international mais ñu ngi koy yëg bu baax a baax parce que pays pauvre la amaana lii lépp même inflation bi bu amee sax mën nañu fekk affaire yi tane su fekkee par exemple nguur yi ñu am nañ fulla am nañ jom am nañ dëgërluwaay ba lépp li nga xam ni war nañ ko matal ñu matal ko pendant ce temps hôpital bi dafa malade chômage bi mënuma la wax nu mu mel dund gi cher ak yeneen ñoom dara yittewul leen lu dul ci focus ci ay nañu dooleel police bi mu am ay oto yoo xam ne day am ay kaane ki ay poobar yooyu on s'en fout gis nga bu heure dund jotee bu heure dee jotee ku dund doo gor te jamono ñu toll nii que ça soit lu mu mënti doon parce que ñun amuñu problème ak ay police ak ay forces de l'ordre on a un problème avec Macky Sall et Benno Bokk Yaakaar et que incha allah lii ñu bëgg a def muy forfaiture bi du jàll nous on est prêt à se sacrifier pour la nation te bu ñuy xeex encore xeexuñu pour ay nit wala ma Samba wala ma Demba nous on se bat pour le peuple et on est prêt à se donner pour le peuple donc à un moment donné lu nit ñi di wax ci ginnaaw ak yooyu noonu yitteeluñu parce que xam nga lii c'est du déjà vu jaar nañ ci en 2011 c'était comme ça bi ngay marche ñu ne la yow da nga am jot et alors que li ngay xeex pour njëriñu dëkk bi la donc pour bañ a guddal parce que nekkul benn message boo xam ne dañu fi nekk di raay kenn suba appel à la mobilisation ñun pare nañ au niveau du département y aura une forte délégation buy jóge fii dem li ma ci njàmbaas rek encore une fois mooy les autorités bu leen fa kenn jiitu maire ak adjoint maire ak personnalité politique ak ku mu mënti doon surtout waa Yewwi bu leen fa kenn jiitu ngalla bu leen fa population bi jiitu fexe leen ba yéen da ngeen fa jiitu au premier rang donc loolu laa amoon lu may wax donc di jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp encore une fois di wax ni mobilisez-vous pour le pays mobilisez-vous pour la nation
parce que la jeunesse est la base de développement d'une nation. Donc nit soo nekkee ci dëkk li am solo mooy bokkal ci ñu koy defar mais bul bokk souvent ci ñu koy subir. Ne soyons pas des béni-oui-oui, ne soyons pas des moutonniers, mais soyons des gens qui agissent pour le bien du peuple. Donc l'Union d'Afni, c'est pour la bonne cause. Voilà, donc à un moment donné, en tout cas, voilà, voilà, bien vrai qu'on est en train de discuter avec les autorités pour que nous qu'ils fassent des mobilisations. Mais en tout cas, de bonne volonté, ils sont en train de se mobiliser pour dem. Parce que nous, ne mais seulement que les autorités ñu jiitu fa parce que lii ñun ñoo ko woote donc kenn waruñu fa jiitu voilà déjà képp ku nekk personnalité politique nga bokk Yewwi mbindeef waru la fa jiitu voilà li ñu def nag mooy manifestation appelé wuñu à la violence wala leneen ak leneen waaye tey encore une fois du ñun ak ay policiers ak ay gendarmes ak ay oto ñun la par rapport ak benn forfaiture boo xam ne nguur gi daf ko bëgg a imposer te duñ ko nangu encore une fois donc loolu la ñu bëgg suba jëmmal ko au niveau de la place de l'Obélisque di fa woo ñëpp encore une fois gars yi sacrifiez-vous pour benn fan boo xam ne nii mën na am ay lendemain meilleur moo gën les politiques de salon yi ngeen di def toog seen kër wala ngeen toog seen Facebook di sànni xeeri nangam li ngay wax ci Facebook bi wàccal nga jëmmal ko parce que nit lu la metti da nga koy jëmmal moom moo ëpp solo. Parce que les actes parlent plus fort que les paroles. Donc loolu laa amoon li may wax di gërëm waa Yeumbeul TV di gërëm encore une fois ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Battez-vous les jeunes, battez-vous pour seen njariñu ëllëg, battez-vous parce que encore une fois lii ñuy def defaluñ ko kenn mais suñu bopp lañ koy defal ak cette génération bii di ñëw quoi donc battez-vous encore une fois merci beaucoup.